jërë ngeen jëf mbokk yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel mbokki nag dañoo bëgg a wax ci li nga xam ne mooy actualité bi mooy mbirum Miss 2020 yëg ngeen information bi mooy moom dafa wax ne dañu ko violé maanaam dañu ko siif ba mu mujjee sa jëlee ëmb am na doom sax ba doom ji am lu toll si juróomi weer am na yeneen Miss tamit yoo xam ne commencé nañoo jóg di wax ne dund nañ loo xam ne daal lu méttee métti la ñu bëgg a seeq waxtaan nag ak Maimouna Bousso ñëpp xam ko muy nekk benn soxna boo xam ne dafay faral di xeex lépp loo xam ne jëm na ci wàllum injustice Maimouna Bousso maa ngi lay nuyu. sëñ Abdou Khadir maa ngi lay fay. waaw Maimouna Bousso actualité bi coow li mbirum Miss 2020 yow bi nga déggee information boobu lan moo nekk sa première réaction. Abdou Khadir li nga xamante ne moom lañ dégg démb ba léegi sénégalais yu bare maa ngi ñoom a yem ci impression foog naa mooy dañ ko naqarlu dañu am lool méttitu xool parce que nag waxuñu sax yaay ju nga xam ne génn na am lu ko metti mu wax ak Miss bi ci boppam ay waxam parce que loolu mën nañu wax ni accusation la accusation nag su amee danga naan nit ñi dañ naan dañ ci teey parce que mën na am dëgg mën na am du dëgg waaye li nga xamante ne moom metti suñu xol yi ba nga xamante ne nelaw sax mënuñu ko mooy kàddu yi nga xamante ne moom moo jóge ci soxna si ñu naan Aminata Badiane te moom mi nga xam ne moom mooy organiser mbiru Miss yi kàddu yi mu yëkkati démb wax ko ci kaw xale bu jigéen boobu tudd nekk Miss Sénégal 2020 naan ne képp koo xamante ne xale bu jigéen bi amaana dafa ñàkk fayda wala ku nga xamante ne dañu la violé te ngay majeur yow yaa ko tey muy kàddu yoo xam ne képp kuy jigéen wala sax ngay doomu aadama góor ñi ñëpp naqarlu nañ ko parce que moom Amina Badiane ay nit dañu jël ay seeni doom dénk ko mu war a encadrer ay xale yu jigéen te xale yu jigéen yooyu ñi ci gën a bare bu ñu duggee ci mbirum Miss day fekk ñu doon sax ay mineur mooy seeni at sax matagul ñu am responsabilité kon moom waroon na am beneen taxawaay beneen gis-gis beneen waxin boo xamante ne waroon na yëkkati wax ko lu dul kàddu yu ñaaw yooyu nga xamante ne wax dëgg yàlla ñaawlu nañ ko parce que ku yor ay xale am na neneen noo war a toogee boo déggee coow bu dul loolu. bu soo dafa am ñu wax ne dafa def apologie du viol ndax yow mën nga ko jàppee noonu. waaw man dama ko jàppee apologie du viol te dama jàpp itam ne moom dafa wàcce àndam parce que moom xale bi bu amee lu ko metti ba mu jàmbat ko moom dafa waroon na féete ci booru xale bi dafa waroon na moom daal di taxaw ci booru xale bi daal di xool lan moo ci dëgg ak lan moo ci dul dëgg parce que xale bi nag li ko dal ba mu koy dal dafa fekk mu nekk Miss Sénégal donc ci kaw saakaram la ko loolu dal parce que kenn du accepté nag ci réew mi ñuy justifier viol ne ku ñu violé da ngaa ñàkk fayda wala ku ñu violé yow yaa xoolul sa bopp wala yow yaa oyof wala yow yaa ko bëgg kenn mës ta gis nit di bëgg ñu di ko violé wala nit di bëgg ñu di ko sàkku loolu moom du loo xamante ne xale nu mu mën a mel ci àdduna dama ni xale bi bu woowoon bët sax xale bi bu ñeme woon sax xale bi nu mu munti woon mel mënuñu justifier viol ci anam yu mel nii surtout moom mi nga xam ne nag dafa yor ay doomu jàmbur ñu dénk ko ay xale te leneen li nga xamante ne itam moo tax ma bëgg a gën a wax jël sama kàddu teg ko ci wax ji xam nga mooy lan Sénégal bare na ay xale yu jigéen yoo xamante ne dañuy def mbiru Miss mbiru mannequin mbiru yeneen bu ñu jël xale yépp rek dëkkal leen suñu dëkkul wala ñu xarab leen wala wax ji tamit tax ñu ne képp koo xamante ne jógoon nga di nekk ci Miss parce que Miss bi mi dalee am yàgg na mbiru Miss du tey la njëkkee ku mel na suñu dem si yàlla Ambroise Gomis moo ko fi doon organiser am na lu bare lu ci baax am na lu bare lu ci baaxut mais moom Amina Badiane taxawaayam ci mbiru Miss bi wax dëgg yàlla ñu ngi xaar ci moom mu jéggalu ak mu démissionné. mais est-ce que jéggalu kese tuutiwut est-ce que ñiy wax ne procureur dafa war a autosaisiru. waaw loolu moom weesu nañ ko waxuñu kese mu jéggalu dañu ne dafay jéggalu dafay démissionné parce que moom suñuy xel mënatul nangu moom mu yore ay xale wala moom muy jiite ay xale loolu moom suñu xol ak suñu xel nangootul ko mais justice dafa war a def liggéeyam parce que nag Miss Sénégal ak lu cër bi mën a doon mbiru événementiel Miss Sénégal nag drapeau Sénégal la takk. est-ce que amul yeneen Miss yoo xamante ni dund nañ lu ni mel mais noppiwaale ko. dafa mel ni am na ñu bari dund nañuy jafe-jafe ci seen biir liggéey wala ci biir comité d'organisation bi. waaw loolu dañu ciy teey am na Miss yoo xam ne dund nañ ko foog naa ni xëy na xale bu jigéen bi dina leen may fit dinañu génn wax li ñu dund waaye itam bu ñu foog ne rek képp ku nekk Miss
dund nga lu mel nii ndax xam nga Abdou Khadre yàlla moo def man nga woo ma di ma ci laaj man mii di wax ak yow ba ma nekkee ba ma amee 17 ans muy 1997 ci laa dem Miss Sénégal def Miss Kaolack ñu indi ma final ma def Miss Sénégal ñu yóbbu ñu Méridien ñu def fa fukki fan man ak samay moroomu jigéen. kon yow doon nga jogante Miss Sénégal. waaw dama cee am jaar-jaar soo gisee ma ciy wax dama cee am jaar-jaar te booba am na xale yu jigéen yu bare yoo xam ne léegi comme samay moroom ñu ngi toog di sëy ñu ngi yor seen i doom ñu ngi yor seen i njaboot di ko doxal. kon daal yow da ngay bañ ñu bonal ñëpp daal. damay bañ ñu bonal ñëpp te damay bañ itam ñu jóge fi ba ñi nga xam ne sax am nañu bëgg nañu wax ay métit yu ñu dund ñu ragal mbaa ñu rus wax ko kon nag bu ñu jël lépp rek xipp ko ci kaw xale yi parce que xale yi ay xale dong lañu ñi bare ñuy def Miss Sénégal amuñu sax majeur ndekkuñ sax majeur te du bon a tax ñu di ko def xëy na yàllaay def ñu taaru fañ dëkk rek ndig nañ leen kaay leen ngeen teewal ñu nekk suñuy ambassadeur telle région demal ñu ci élection Miss bi kon nag loolu foog naa ne xale bu koy def bon taxul nga def ko ki nga xam ne kay moom moo war a organiser xale yooyu yor leen yiir leen parce que ay waajuram dañ ko wóolu ba dénk ko kookoo war a mat li mu war a mat ba nga xam ne yu mel nii du ci am te yu mel nii wax dëgg yàlla rafetluwuñu ko ñu ngi koy naqarlu te ñu ngi bëgg wax dëgg lu mu gën a gaaw nañ ci def nañ ci indi leeral yéen taxawaay ngeen si bëgg am en tant que femme. taxawaay bi ñu ciy am daal mooy bëgg autorité dugal seen loxo mbir mi nañ ko jël def ko seen def ko seen mbir lu mu gën a gaaw nañu ko leeral. da nga bëgg procureur dugal ci loxoom daal. waaw procureur dañoo bëgg mu jël dossier bi téye ko ci loxoom bu ko téye ci loxoom ba pare mu leeral mbir mi ndaw si ki ko def loolu bu dee lu am la nañu ko teg loxo bu fekkente ne dafa am ñeneen ñu ci laale ñoom ñëpp nañ leen génnee ñu xam kan ak kan la bu ko defee ñu mën a setal deru Miss yëpp yi nga xamante ne jot nañ koy jaar boobu ba léegi parce que bu dul loolu jiixi jaaxa dina am parce que dinañ foog ni képp ku nekk Miss rek mës nañ laa sàkku wala mës ngaa am jaar-jaar bu ñaaw loolu nag yoon da koo war a àtte léegi parce que ak lu mu bon ñoom drapeau Sénégal moom la ñu takk. d'accord jërëjëf Maimouna Bousso ñoo ngi lay sant bu baax a baax. di la gërëm waaw maa ngi lay gërëm jërëjëf.